من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare te di leen baalu àq fas yéene àndaat ak yéen ci jataay yi nga xam ne muassasatul Wafa'i bi huquqil iman moo koy ànd ak yéen ci diiru weeru koor gi tey jii di ñeenteelu fan bi ñu dalal suñu mbokk Serigne Cheikh Diouf bàyyi ko fële ci Touba fas yéene ñëw bokk ak ñun jataay bi ànd ak ñun jàngat tomb boo xam ne bu am solo la ci wàllu sharia muy wàllu sëy ak lépp loo xamante ne aju na ci niñ ko waxe woon rek bala ñu ko jox kàddu gi mën nañoo wax ne rek fi ñu baaxoo jaarale doomi soxna rek foofu lañu ko jaarale mu tàmbalee njàngum alxuraanul karim fële ci njaareem waaye nag mottale ko fële ci xelkoom ci Serigne Khalil Mbacke moom Serigne Moustapha Hafsa Serigne Khalil moom tamit mooy ki nga xamante ne moo ko tàmbali njàngum xam-xam foofu ci xelkoom ginnaaw bi la jóge xelkoom ñëw fii ci Touba continuer ci jàng ak di jàngale rek ubbi foofu daara joo xamante ne ma nga fay jàngale alxuraanul karim ak xam-xam tey jii nag mu bokk ak ñun jotaay bi fas yéene ànd ak ñun ci tomb ba am solo ci dundub ab jullit ni ma ko waxee léegi muy néegu sëy ak li nga xamante ne moo ci aju kon incha allah danañu xamal sëy buñ ko waxee ci lislaam lan mooy ak teem ak yan njariñ la am ak yan ponk la am ak yan charte la am ñaareel ba tamit dana ñëw ñun ci pas-pas yi nga xamante ne pas-pas yu yàqu lañ koy tuddee dana ñëw ñun tamit ba tey ci lu aju ci wàllu fase ak lépp loo xamante ne aju na ci naka noonu tamit dana ñëw ñun ci jigéen ji bu fekkente ne dafa tàqalikoo ak borom këram diir bi nga xamante ne moom la war a toog laata muy amaat beneen borom kër ñu koy wax yidda incha allah dana ñëw ñun ci tomb boobu ak lépp loo xam ne aju na ci kon waxtaan yi incha allah waxtaan bu am solo bu yaatu lay nekk xam naa ne rek ñu fàttali ne ñi nga xamante ne andi woon nañ fi ay laaj yu aju ci wàllu fiqh kuréel gi nga xamante ne ñoo méngoo gëstu laaj yooyu ak tontu ko bu fekkente ne waxtu yi may nañu ko rek incha allah danañu tontu tey ci laaj yooyu kon ngir njëkkante waxtu yi dañuy jox kaddu gi Serigne Cheikh Diouf ci tomb bu am solo bii nga xamante ne moom la ñu fas yéene baaxee ñu fàttali mbokk yi rek ne suba Serigne Moustapha Mbaye Sam incha allah moom la ñuy fas yéene dalal fi jataay bi muy waxtaane xuutul xulub mooy dundub ab xol kon Serigne Moustapha Mbaye Sam moom la ñuy dalal suba incha allah fi jataay bi kon ñu jox kaddu gi Serigne Cheikh Diouf ci tomb bu am solo bi yàlla na ko yàlla defal ñu ko wassalaamu aleykum wa rahmatullah bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wa afdalu salaati wa taslimi ala allazi xidmatuhu taalimi ala allazi awrasani kitaaba wa xaada li taalifa wal kitaaba sayidina muhammadin wal ali wa saxbihi fi lxaali wal maali mbokki jullit yi mbokki taalibe yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu ngi nuyu mbokki jullit yi ñuy dégg ñépp di ndokkeel mbokki jullit yépp
ci weeru tedd wi ak ci barab bu màgg bi di ñaan suñ boroom boole ñu defal ñu tawfeexam ak ndimbalam ba ñu am kàttanu nekke fi lim ñu fi indee te bàyyee ñu ko fi te mooy wéetal ko jaamu ko di jiital ci nuyoo boobu nag ki yàlla jiital ci bopp yoon wi muy Cheikh Sidil Mokhtar di ñaan suñu borom yàggal ko lool te mottali mbooleem ay mébétam te ñaan ko moom di ko ñaanal njabootu Serigne Touba gépp di nuyu bu baax itam di ndokkeel di siyaara Serigne Abbas muy kilifa waa bi di Daaru Muxti di ñaan suñu borom sàmm ko lool te aar ko te yàggal ko lool ba mu liggéey li mu bëgg a liggéey lépp di nuyu itam njabootu borom daaru gépp di leen siyaara di leen ndokkeel bu baax di jaajëfal muassasatu al-Wafa bi huquqil iman ci liggéey bi nga xam ne jullit ñëpp lañ ci wuutu ba tey ñu boole ñu ci liggéey boobu nga xam ne ñëpp la war ñu leen ci ndokkeel di leen ci ñaanal suñu borom mottali leen ci seen yéene ginnaaw loolu nag ni ko suñ Mudu Kara waxe te ñu indi tomb boo xam ne mooy dund gi nga xam ne doomu aadama dañ koy dund ci wàllug sëy ñu tàmbali ci xamle sëy mooy lan ak ay atteem ak xelal gi nga xam ne lislaam da koy xelal sax kii wuti soxna di ko xelal itam ki nga xam ne mooy maye soxna wax itam ay ponkam ak ay sartam ak ay njariñam ak xeeti sëy yoo xam ne nii baaxul ak ñaar ñi nga xam ne ñoo séq buumub sëy yi ñu war a sàmmoonteel ba ak tàqalikoo du am seen diggante ndax tàqalikoo gi da du neex lislaam dara waaye nag bu demee ba sës fi itam lislaam da koy yoonal organiser ko nuñ koy defee ak ci nu muy tëdde kon loolu ci lañu ñëwee ci fase ak la ca aju ak edda ak la ca aju bu ñëwee ci ni ñu xamlee ab sëy mooy pas-pas boo xam ne mooy dox ci diggante góor gi ak jigéen ji ba tax seen diggante dagan nga xam ne loolu moo wuutale doomu aadama ak bàyyima ndax bàyyima moom ya ca doon góor ak ya ca doon jigéen amul lenn lu ñu doxale seen diggante lu leen di daganal waaye doomu aadama moom takkarim bi ko yàlla defal muy teral gi ko yàlla teral ak togg gi mu ko togg jëf tax na mu wut loo xam ne buñ bëggee daggan gi am noonu lañ koy jaare loolu moo tudd sëy buñ ñëwee ci ab atteem mooy cosaan li daa dagan yàlla moo ko yoonal wax ne fankihu ma taaba lakum min an-nisaa'i masna wa sulaasa wa rubaa foofu la ko yàlla yoonale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam joxe ci ay ndigal ci wax ne tazawwaju alwadudal waluda fa inni mukaasirun bikumul umama yawmal qiyaamati yonent bi di joxe ndigal ci kaw dagan na ngeen di denc ku leen sopp te ngeen yaakaar ci moom njaboot ndax njaboot googu damaa amal solo ba ëllëgee damay puukaranteeg yonent yi ci des maa leen ëppale aw nit wala yéen ma ëppale aw nit dañ ko fay jongante moo tax kon mu sant ñu ñuy denc ngir njaboot googu mën a am te mën a bari ba tey yonent bi fi mu koy yoon laate wax ne yaa ma'sara sabaab man istataa minkumul baa'ata falyatazawwaj fa innahu axaddu lil basar wa axsanu lil farji wa man lam yastati fa alayhi bi sawm fa innahu lahu wijaa mu wax ne yéen mbooleem ñi nga xam ne weesu ngeen ak ndaw ba agsi ci toll ci war a sëy ku ko ci yàlla man loo na ko def daa tàmbali sax wax lenn ci ay njariñam ndax bu ko defee dana tax mën a sàmm boppam mën a téye ay bëtam ba du xool luñ ko tere mu xool ko ku ko mënul nag
jar na sax ngay woor ngir yëg-yëg bi nga am ba aajowoo loolu mën a koor gi mën koo dindi ba tax nga mën a sàmm sa bopp yow itam loolu it mu waxaale sax lenn ci njariñ yi boo ko defee. buñ ñëwee ci foofu laay ñëwee ci njariñ yi ba ca gën a rëy mooy doomu aadama suñ borom bind na ko ay yëg-yëg yoo xam ne saa bu génnee ci ak ndaw da koy tàmbalee yëg bu wér a wér a wér yëg yooyu nag bu amul lum ko saafaraa mën na koo indil yeneen gàllankoor yu bare bokk na ci njëriñ yi sëy nag mu def ko ngir saafara yëg yooyu nga xam ne moom lay yëg ci jamono yi muy toll foofu. ba tey bokk na ci ay njariñam dana taxa góorgóorlu ci àllaaxira ndax bu ko nit ki defee dana gis ci boppam xeeti xéewali àdduna goo xam ne am na xéewalu àllaaxira gu muy tegtale te àllaaxira moo gën a yàgg moo gën a sax moo gën a neex. kon sëy bokk na ci xéewal yi am àjjana te misaal mi ñëw ci àdduna bokk na ci li muy jariñ boo ko defee fii ci àdduna dana tax nga xam ne fa nga xam ne amul fu muy yem amul mettit amul coono amul dara xéewal gii dana fa am te googu fa am moo gën a sax gii dana tax la la koy may muy wéetal yàlla ak sax ci jaamu ko loolu dana tax nga gën cee góorgóorlu. bokk na ci ay njariñam suñu boroom namm gi namm doomu aadama di fi nekk di wéy ba fam ko soobe loolu itam sëy ci yoon yi ñu ko mën a jaar loolu mën a am ci la bokk. kon bu ko jullit bi defee mi ngi def sabab boo xam ne suñ borom man ci jaarale di fi saxal doomu aadama ak nekkam di continuer ba baa ma koy soob. bokk na ci ay njariñam bu ko nit ki defee ba am ci njaboot bu fi bàyyi koo aw turam dafiy des saa buñ gisee doomam di ko tuddaat di ko fàttali ko waat ci ñaan. dana yëkkati tamit ay daraja ndax nit ki dana am doom bàyyi koo fi dem àllaaxira doom yi yar gum leen yaroon ci diine ñu di ko ñaanal loolee di yokk ay darajaam ci àllaaxira ga mu nekk ba tax nit ñi mën na fee jóge sax yor daraja yu suufe wala mu ñàkk ay daraja lool te bu dekkee am ay daraja wala mu gën a kawe ay daraja te lak ko may mooy doom yu mu amoon yar leen ci diine ñu di ko ñaanal ak di jëfandikoo yar boobu mu leen yaroon ndax alxuraan am na fi wax wa man salaha min abaihim wa aswajihim wa zurriyatihim jannata adnin yadxulunaha wa man salaha min abnaihim wa aswajihim wa zurriyatihim. kon loolu itam bokk na ci njariñ yi bu ko defee ay atteem juróomi atte lislaam yépp day gaar sëy ndax moom cosaanam mooy daa dagan ci lépp ak ci ñëpp waaye nag nit ñi dañ ciy wuute am na ñoo xam ne dagan googu mu dagan ci mbëbëstal gi day soppi ko ci ñoom dem ba war ci ñoom mënuñu ko ñàkk def am ñoo xam ne day dem ba araam ci ñoom sañuñu ko def am ñoo xam ne day dem bañ sib ko ci ñoom mooy taamuwul ñu def ko am na ci ñoo xam ne dañ koy sopp ci ñoom te mooy bëgg nañ ñu def ko am ñoo xam ne nag dagan gi ca la ñuy yem moom duñ ci àgg ci maratib yooyu day dagan ci ñoom rek bu lu neexee def bu lu neexee bàyyi. ma tàmbalee ko ci fi nga xam ne ki ko sëñ te def mu teel a xam boppam toog mooy koo xam ne bu wutee soxna amul lum ko dundale kooku lislaam da koy tere mu wut soxna ndax lor bi mu nar a lor doomu aadama loolu bëggal ko njariñ du tax ñu may ko sañ-sañ bi kon dañ ko koy tere moom mu wut soxna gannaaw amul lum ko dundale ki nga xam ne itam am na lum ko dundale waaye lu araam la koy dundale kooku tere nañ ko mu denc soxna lu mel ni day sàcc ñëw di ko dundale wala day jaay luñ tere wala day siif al li jàmbur wala yu deme noonu kooku nag fi ñu ko koy teree mooy bu fekkee mënu ko dundale lu dagan te bànnee xam tamit mën na koo téye mën naa ñàkk denc di ko dundale lu araam waaye bu ko defut tamit nag mën naa téye boppam ki nga xam ne nag moom bu ko defut du mën a téye boppam kooku danañ ko may sax mu di ko dundale lu araam loolu ngir itam sàmm bopp ngoogu muy sàmm boppam ki nga xam ne itam jubluwaay bi
tax ñuy denc soxna amu ko mooy bu ko jëlee itam la soxna si di aajowoo du ko mën a defal ci wàllu dëkkoo kooku itam ba tey araam na muy jël soxna di ko lor. ki nga xam ne dañ koy sib ci moom duñ ko tàmm mooy koo xam ne bu amee soxna du mën a jaamooti yàlla jaamu yàlla yi nga xam ne doonut yu war buy denc soxna mu ko koy tee def kooku taamu wuñu muy denc soxna waxuma jaamu yàlla yi faratay de yi nga xam ne ay sunna la ak nawaafil. ki nga xam ne itam aajuwoo wut am soxna ngir am na seen soxna sum jot a yor aajuwoo wut ku ca topp kooku itam ba tey sib nañ muy wut ku ca topp. ak ki nga xam ne bu amee soxna lim koy dundale lépp luñ sib lay doon kooku itam ci sariya sib nañ muy wut soxna. ki nga xam ne mooy ku mujj ki nag mooy ku dagan ci moom ak kim sopp ak kim war koo xam ne yaakaaru ci am doom bu dencee soxna du ca yaakaar am doom tey nag mën naa téye boppam ba du caaxaan te bu amee soxna du ko tee jëf yu baax yi nga xam ne bokkut ak fara tey kooku dagan na mu wut soxna bu ko neexee def bu ko neexee bàyyi. ba tey koo xam ne am na benn soxna wala mu am ñaar wala mu am ñett te am na lu mu leen dundale loo xam ne lu dagan la waaye nag yaakaaru ca doom kooku ba tey dañ koo daganal ci moom rek wala boog sax jubluwu caa am doom waaye da ko jubloo wut rek ngir faje ko bànneexam kooku ba tey dañ koy daganal ci moom rek. ki nga xam dañ ko sopp ci moom nag taamu ko mu def ko lool mooy koo xam ne aajo woon na ko te mën naa téye boppam ba di doxi caaxaan te am na lu mu joxe ñu mën koo may soxna muy ak can te buñ ko mayee ba noppi am na lu mu ko mën a dundale loo xam ne lu dagan lay doon kooku nag moo xam yaakaar na caa am doom wala yaakaaru caa am doom sopp nañu mu wut soxna. ki mujj nag nga xam ne moom sañu koo bañ a wut da koy war mooy koo xam ne wóor na ko ne bu ko defut dana doxi caaxaan te am na lu mu joxe luñ ko mën a maye soxna muy ak can te it mën na koo dundale ci lu lew kooku dafa war moom mu wut soxna ndax bu ko amul rek jàdd ci yoon lay def te lislaam dana ko jéem a dugalaat ci yoon wi ba may ko occasion boo xam ne dana mën a tax du mën a jàdd yoon. koo xam ne nag moom muntatee boppam am na lu mu joxe waaye amut lu dagan lu mu ko mën a dundale lu araam rek la ko mën a dundale kooku ba tey day war mu wut soxna ngir ñaari lor daa daje ci moom mooy bu ko defut dana mooy te bu ko dee def ci lu araam la koy defee kon dañuy xool ñaari lor yi ban moo ci gën a woyof ñu ne ko jëfandikool boobu te bàyyi bi gën a diis loolu la ñuy wax ci usul axafu dararayni saa bu ñaari ngaañ dajee dañu xool ngaañ mi ci gën a woyof ñu may ko ba ci gën a diis nag ñu tegg ko kooku moo tax foofu bu fekkee muntatee boppam bu ko defut faaw mu moy waaye nag lu dagan lu mu ko mën a dundale amu ko lu araam rek la ko mën a dundale kooku dañ koy wax nag daa war mu dem wuti ko ngir lor jooju moo gën a woyof lor jële. buñ ñëwee ci sart yi nga xam ne soxna suñuy maye war nañoo lijjanti ba xam sart yooyu daje na ci moom wala dajewut ci moom. sëñ bi ñuy bëgg a may soxna itam am na sart yoo xam ne dañ ko war a lijjanti ci moom ba xam am na ko wala amu ko ba ca njëkk mooy ñoom ñaar nañ lijjanti ba xam araamante amut seen diggante ndax du caa gën a ñëpp a sañ a dencante am na ñoo xam ne jege nañ ci wàllu deret ba tax ñu tere ñu dencante loolu nañ ko lijjanti am ñoo xam ne sax bokkuñ dara ci wàllu deret waaye dañoo bokkoon nàmp moo tax soxna si nàmpal diir boobu muy nàmpal saa bu nàmpalee doomi jàmbur joo xam ne àggagul ci doy loo wala mën a lekk ak naan te du nàmp kooku moo kii mu doon nàmpal mu moom soow mi daanaka dañuy mel ni ñoo bokk benn ndey buñ màggee duñ mën a dencante loolu moo indi araamante ci wàllu nàmpal ba ca topp mooy soxna si ñuy bëgg a maye ak kiñ koy bëgg a may bu ci kenn tawat joo xam ne yaakaar nañ ne du ci wér da ciy faatoo ku tawat joo xam ne yaakaar nañ du ci wér da ciy faatoo kooku kenn du ko may soxna ndax sart boobu manqué na muy góor gi muy jigéen gi
ba ca topp mooy ñoom ñaar bu ci kenn armal aj wala umra ku nekk ci aj du maye soxna deesu ko may soxna jigéen ju nekk ci aj tamit deesu ko maye moom itam ñaar yooyu wala ak umra ak aj ñoo ci yemoo bokk na ci sart yi ñuy xool ci jigéen ji mooy bu mu nekk ci idda ne doon koo xam ne bu ko kenn masoon a yor ba bàyyi ko diir bi mu war a toog kenn door koo war a mën a yoraat diir booba kenn du ko ci maye. ba ko ñeenteel ba ko juróomeel boog mooy bu mu am ñeent soxna ki ñuy may nañ xool ba xam am na ñeent wala amagu ko bu fekkee matal na ñeent dañuy wax na ko foofu la lislaam yemale lim bi deesu ko jéggi kon loolu mooy juróomi sart yi nga xam ne moom la ñu xool ci ko góor ki am ci yoo xam ne góor gee ko moom am ci yoo xam ne ñoo ko bokk am ci yoo xam ne jigéen jee ko moom bu ñëwee ci lislaam bi mu waxee nit ki fi muy war a amee soxna fi muy dagana ci moom ak fi ñu koy soppeek yépp ak sart yi ba mat nag da koy orientel boppam na ko demal wutal soxna ci anam gii maanaam da koy xelal booy wut soxna na nga ko tànni nii loolu sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne tazawwaj al mar'ata li maaliha wa jamaliha wa husniha wa diiniha fa alayka bi saati diini taribat yadak nee na booy wut soxna conseil yi ma la ci jox mooy na nga seet ki ngay bëgg a wut soxna ne ñeent yi benn nekk ci moom mooy na am alal wala mu am ab taar wala mu am ab diine wala jikko na nga xool ci moom yooyu bu fekkee gis nga ci yooyu yenn rek mën nga koo denc ngir loolee waaye nag yonent bi ne man nag ki ma leen di tànnal mooy ki am diine ndax diine moom ku ko am nga lépp ku ko ñàkk nag loo mën a amati rek amu kaw lay doon waaye du am solo lool ba tey yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci di xeemeem loo julli ñu ci denc soxna ak di leen xelal ci niñ ko mën a denc ak nam gëne ci la waxee ne ad-dunya kulluha mataa wa xayru mataa'iha al-mar'atu as-saaliha nee na adduna lépp xéewal la lépp bànneex la waaye nag xéewal gi ci gën a am solo mooy am soxna su baax kooku kon yonent bi mi ngi xelal jullit bi buy denc kan lay denc mooy soxna su yiw su baax yonent bi wax ci beneen xadis ne isaa tasawwaja al abdu faqad kammala nisfa diin fal yattaqillaha fi nisfi al baaqi bu nit ki dencee soxna diineem bu doon ñaari xaaj benn bi mat na benn bee ci des boobu nag na ci ragal yàlla sàmm ko ba tey yonent bi ci xeemam loo yi muy xeemam loo jullit ñu denc soxna wax na ci ne ñeent mooy texek nit ñeent yi ku ci am benn texe na adduna te dana texe àllaaxira bu góor-góorloo loolu lay wax naan arbaun min saadatil mar'i an takuna zawjatuhu saalihatan wa awlaaduhu abrara wa xulataa'uhu saalihin wa ay yakuna risquhu fi baladihi ñeent nit ñi yoo xam ne ku ci am benn rek texe nga muy am soxna su baax ba ko ñaareel mooy am doom yu baax ba ko ñettee mooy am xarit yu baax di jaxasoo nit ñu baax ñi ba ko jut ñeenteel mooy toog fi nga dëkk di am loo dunde man ca yor seen njaboot doo dem di tukki di génn di dem fenn loolu ci màndargay barke la bokk ak taxe mooy toog fi nga toog li nga am li nga soxla lépp nga ko fi am ci sa dëkk moo tax sëriñ bi di ñaan naan waliyahab hidayatan yaxbitu nii fiiha kasirun maakisan fii watani maakisan fii watani mooy toog fi nga toog ci sa dëkk doo jéggaani dara da nga fekk lépp da nga soxla lépp da la fekk si ba tey lislaam bi mu la waxee booy wut soxna ki nga war a wut mooy kan dalay wax sax yoon ni nga koy doxe ni ngay takkee ngoro gi sax dala koy wax loolu mooy li yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon Mughira ibnu Sonba
dafa am soxna su doon labat yonent bi na ko mbaa gis nga ko mu ne ko gisaguma ko mu ne ko baal ba gis ko demal nga seetu ko ba gis ko kon kuy labat soxna baax na ca mu dem ba gis ko yonent bi na ko boo ko gisee day yàlla mën naa dogal seen diggante mu dem wax ko mbokki waajur yi soxna sa ñoom loola ñu mel ni xaw leen a neex muy gis seen doom ji soxna si nekk ci biir dégg ko muy wax ne yonent bi ko digal soxna si génnal boppam na ko gannaaw yonent bi ko digal bàyyi leen ko mu xool ma maa ngi nii xool ma mu xiira daal di koy xool ba mu demee daal ne kii kat ni mel neex na ma ñu daal di ko koy may soxna kon gis gi dana tax bu ñëwee nga mën koo yor man koo wéyaale waaye bu ñàkk gee gis amee mën naa tax nga doon séentu ci moom loo xam ne bu ñëwee doo ko gis boobaa nag ñagas-ñagas lay tàmbali jur sa diggante ak moom moo tax lislaam da lay xelal sax na da nga koy seeti ba tey boo koy seeti waxul la nga xaabaabal daa am fu mu la yemloo ak noo koy seetee ji nee na boo koy seeti boo demee seen kër na nga tàggu ay waajuram ne leen seen doom ji laa bëgg a wut soxna waaye sañoo dajeek gone gu jigéen ci mbedd mi ngeen xamante lu yàgg wootan téléphone bay bëgg a déggoo seeni waajur ay waajuram doo di ko yëg loolu kenn sañu ko gis nga mu xiira bi ko yénte waxee demal nga seeti ko daa dem ba ci ay waajuram mu wax leen ko kon li ñuy wax génn mu xew ci jamono ji nga xam dañu génn weer wala ñaari weer waajur doo ko yëg loolu mën naa indi ay gàllankoor ci biir sëy ba wala ay ñàkk barkeek yu demee noonu ginnaaw boo ko yëgalee ay waajuram ba waajuram jox la ndigal ci ne mën nga koo xool l'islam dalay wax na la ay tënkam ngay xool ak xar kanamam li nga xam ne sañ nga koo gis ci jigéen nga xam ne du awraam mooy xar kanam bi ak tënk yi bu fekkee ab taar ngay xool boo gisee xar kanam bi da nga xam ba xam taaru na wala taaruwul wala façon taar bi nga bëgg am na ko wala ñàkk na ko bu fekkee da nga bëgg xool yaram bi nu mu mel boo xoolee tënk yi da nga xam ba xam yaram bi bu fekkee ab ñuulaay nga bëgg wala xeesaay wala yu demee noonu yooyu itam mën ko caa xamee waaye nag sañoo caa jéggi yooyu rawatina nag di wéet ak moom kuñ la fasalgul nga di ko ngoro waru leen a wéet yonent bi nee na góor ak jigéen fu ñu wéete seytaane leen ñetteel te lu leen dajale rek moom lay fexe te néewaa na mu fexe ko fexe ma du antu waaye nag bu fekkee bëgg nga li la lislaam wax xeeb nga ko na nga xool tënk yi ak xar kanam bi kese yent yow bëgg ngaa xam-xam bu weesu loolu may na la nga xool jigéen koo xam ne wóolu nga xam-xamam nga ne ko soxna sàngam dama koo bëgg dama bëggoon nga xoolal ma lu weesu tënkam yi ndax moroomu soxnaam mën naa xool ci moom lu dul li tàmbalee ci jumba xam ba ci ay bëtuwoo moom kon boo ci bëggee benn xam-xam mën ngaa sant soxna mu xoolal la loolee ku la doy bu la ko waxee nga sukkandiku ci xam-xamam boobu loolu moom lislaam may na ko ba tey bi mu lay wax naa na nga ko wuti mën na la booy wut bu la ci jamaale di fekk jamante bu la ci fekk na nga dem ci ku kenn nekkut nga dox fa li nga fay dox wala boo koo xam ne nag am na ñu fa nekk waaye dañu door a tàmbali rek soreegul kooku moom sañ ngaa ñëw yow tam tànn sens ba xam yaa ngi ñoom kuy am ñu ne salaamaaleykum nga ne salaamaaleykum ñu nga ne salaamaaleykum ayib waaye ñu ne asalaamaaleykum ban leen waaleykum salaam wa rahmatullah ba waxtaan wa sori moom taxawal ba xam dañuy juboo wala dañuy bàyyi waaye su ñëw faa ñëw rek nag dugg ci biir jaxase diggante ba loolu itam day xàjjale ay jullit day indi ak mañal ci ab mën naa tax sax ab dëkk mën naa indi sax ay xeex ci ab famille wala ay kuréel kon loolu moo tax lislaam di ko tere waaye nag maye na ko ci soxna soo xam ne daa yiw am ku ko bëgg a jël koo xam ne nii moom mënut a sàmm yiw tem googu te toujours ñu gis ko koo xam ne moom yiw googu bëgg ko ci soxna bu ko jëlee dana ko ci génn yow mi yiw nag kon lu mu ca sori bay bëgg a juboo sañ ngaa dem atta ñàkkal ko fexe ba jot ci loolu lislaam dana la ko may ngir nga sowe yiwam googu ndax man gisoon naa koo xam ne bàyyi na soxna ci digal ko xeesal mu bañ mu wàcc ko ca xam nga ku mel noonu ba mu koy labat ba cee sori kooku xamoon da nga xam ne kii yu demee noonu la bëgg sañ nga ko atta ñàkkal ba nangu ko ci moom kon foofu la ñuy sañee foofu lay mayee ñu def ko bu ko defee kilifa ak jigéen ji
moom itam lislaam da koy jox ay conseil na ko ñiy bëgg ci sa doom nang ci seet nangam ak nangam ak nangam boo ko ci gisee nang ko maye boo ko ci gisul nag bàyyil ba gis keneen koo xam ne am na lu mel noonu. loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne iza ataakum man tardawna diinahu wa xuluqahu fa zawwijuhu. bu kenn ñëwee di bëgg seen doom ngeen seet diineem ba mu doy leen seet jikkoom ba mu doy leen na ngeen ko may. kon ñaar yooyu la wax nañ ko xool ci kiy bëgg sa soxna. illa tafa'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. nee na loolu nag saa bu ngeen ko defut fitna lay jur ci kaw suuf ak yàqu-yàqu gu rëy rëy dana ko jur. mooy li xew léegi rek seet gi ñu seet alal di laaj kooku lu muy liggéeyee fu muy dem yooyu yonent bi nee na buñ ko seetee seetuñ diina ja njëkk ak jikko ja njëkk fitna rek lay jur ak yàqu-yàqu te loolu ñun ñëpp jàkkaarloo nañu ak moom. bu ñëwee ci ponki denc ponki sëy mooy ay farataam comme li ñuy wax ci faratay julli nga xam ne ñooy poto yi téye sëy bi sëy dañ koy wutal ñeenti poto daal di koy kóoli ci seen kaw nag mu mën a taxaw ñeenti poto yooyu bu ci damm rek wala mu toj rek sëy bi daa day màgg day yàqu. ñeent yooyu mooy soxna si kilifaam moo koy maye kilifa kon ci la bokk kenn sëñ ta denc soxna te kilifaam mayu la ko wala mu jox ndigal ku ko mayeel. ba ca tege mooy ak can mënut a ñàkk ci ab sëy. ba ca topp mooy ay seede faw waaye can ak seede moom ci pas-pas bi mën na cee ñàkk mën nañoo fas te can nga du fa teew waaye dañ koy tudd wutal ko ab mën nañoo fas te ay seede duñ fa teew waaye nag bala ñoo jota dara ñoom ñaar na ko mbooloo seede ni diw may nañ ko diw ak diw. kon ñoom sartu sixa lañ waaye duñ sartu rokk na maanaam ñoom duñ ponk waaye day tax sëy bi wér. ak jigéen ji tamit na doon koo xam ne nii sart yama la waxoon daje na ci moom juróomi sart yooyu ma waxoon ci gannaaw. bu ñëwee ci kilifa ak jigéen ji dañ ci sart juróom benn sart mooy kilifa gi na doon góor. kon jigéen joo xam ne kilifaam jigéen la sëñu koo maye ci boppam faaw day wut góor mu mayeel ko. na doon tamit koo xam ne am na sañ-sañu soppaxndi ko ci alalam ci coobareem doonul koo xam ne lu mu yor da koy pasaree wala koo xam ne des naa yemb lool kooku yoon day wax kilifaam mu saytul ko alalam saytul ko ay mbiram yépp saa bu amee doom wala koo xam dañ ko féetale mu war koo maye kilifaam googee moo koy maye wala mu joxe ci ndigal waaye moom du ko sañ a mayel boppam ndax amul sañ-sañ boobu. kii maye tamit na doon ab jullit kilifa gi na doon ab jullit. kon kilifa goo xam ne du ab jullit soxna soo xam ne waajuram du jullit wala kilifaam kooku waajuram du la ko sañ a may ndax du jullit. na nekk tamit mukallaf bu mu nekk xele mukallaf mu am xel. na nekk koo xam ne nekkul ci aj nekkul ci umra ku nekk ci aj buy mayee doomam na ko féetale keneen mu mayel ko waaye mu mënu koo maye ku nekk ci umra tamit noonu. jigéen ji ñu maye tamit bu mu nekk ci aj bu mu nekk ci umra waxoon naa ko ci sart léegi kon ñeent yooyu mooy ponk yi ponk yooyu nag li ma la waxee léegi nag moo téyee sëy bi jën wu ci daanu rek sëy bi daanu. lu mel ni ab kilifa bu fekkee amul ci sëy bi wala kilifa ga sarte ñu waxoon matut kon sëy boobu saa bu ko yoon yëgee da ko war a tas donte ay doom judd na ci yoon daa war a tas sëy boobu ci fase la koy tase fase moo xam ne ni day facc fase moo xam ne bu ko bëggaatee da koy takkaat joxaat ko ak can waaye du ko mën a fay la ci. ba tey sëy boo xam ne daa amul kilifa moom jigéen gi ñëwal boppam rek kilifaam yëgut tinut ba tey moom itam yoon da koy tas saa bu ko yëgee ak lu muy yàgg-yàgg donte sax njaboot gu bare bari judd nañ ci. kon day aaju woon ñu xam kilifa mooy ñan kilifa jigéen ji ñuy bëgg bu fekkee am na doom joo xam ne nii nekk na mu kàllaf sarti kilifteef daje na ci moom kooka mooy kilifa gi jiitu ci kilifaam yi ko war a maye mooy doomi boppam ji. ki la topp mooy ab sëtam moom soxna si ñuy bëgg sëtam boo xam ne góor la sarti kilif daje na ci moom
baay door cee topp baay soxna si door cee topp kon baay ñaar jiitu nañ ko waaye loolu nag daqonteel lépp suñu war ma ji ñu baaxoo nga xam ne xam nga ñun fii suñu aada baay nekk fi ba noppi doom ji di maye moom bëriwul luñ koy gis ndax war ma ji ñu def kilifa yi day wax rek niñ tegaloo waaye teewut kii sa kee mën na ko jiitu ba noppi kii maye comme baay mën naa maye ba noppi te doom nekk fi loolu laa bëgg a wax ne mën naa nekk ayut bu baay jàllee ki ko war a maye mooy ku mbokkal ndey ak baay magam ju góor wala rakkam ju góor ju mbokkal ndey ak baay ka ca topp mooy magam ju góor wala rakkam ju góor ñu bokkal baay képp ka ca topp mooy doomi magam ju góor wala doomi rakkam ju góor te mbokk ak moom ndey ak baay ka ca topp mooy doomi rakkam ju góor wala doomi magam ju góor te mbokk ak moom baay képp ka ca topp mooy maamam mu góor ki jur baayam ka ca topp mooy ki bokk ak baayam ndey ak baay ka ca topp mooy ki bokk ak baayam baay képp ka ca topp mooy doomi baayam li ñuy wax doomu baay ñun seen ñaari baay yi bokk te ñaari baay yi bokk ndey ak baay ka ca topp mooy doomu baay yoo xam ne seen ñaari baay yi baay képp lañ bokk ka ca topp mooy ku ko yor bu ñoon ñëpp amut dañu xool ku ko yoroon gannaaw kii amut yi yëpp nekku fi ku ko yoroon ka ko yoroon ba sart kilifteef dajee ci moom kooku moo ko war a maye mooy kilifaam ka ca topp bu fekkee yooyu yëpp amutoon attekatu jullit ñi moo koy maye ndax attekatu julli yi walli yu man laa walliya la mooy kilifa ku amul kilifa bu dee ci jamono ji nag mooy kilifa diine yi mën nañoo taxaw taxawaayu attekatu jullit bu fekkee loolu amu fa nag kon jullit bu mu gis rek mën na koo maye jullit bu mu gis rek te jox ko ndigalul mayama jigéen ñi nag mooy sàkk ci moom maye gi boobaa kooku dana ko mën a maye waaye suñu koo maye ci lu dul nag jigéen ñi di ko sàkk ci moom kon kilifa yaa ngi noonu kilifa yi tamit dañoo rawante am na ci kilifa yoo xam ne sañ nañoo maye soxna si te duñ ko tàggu am ñoo xam ne sañuñu ko am na ñett ñoo xam ne sañ nañoo maye soxna si te duñ ko tàggu donte tàggu koo gën ñett ñooñu mooy baay sañ naa maye doom ju jigéen ji nga xam ne mës ta am borom kër ak lu mu yàgg-yàgg nag donte am na juróom fukki at wala juróom benn fukki at waaye mës ta am borom kër moom baayam sañ na koo maye te du ko yëgal ka ci topp mooy koo xam ne dañ koo dénk soxna si baayam bi mu la koy dénk dalaa wax ne man sama yoon nekkatu ci léppam féetalal naa la ko kooku ba tey sañ na koo maye ni ko baayam sañ a maye te du ko yëgal ka ci topp boobu bokkatul mooy jamono ya jaam ak sang di am ab sang sañ naa maye ab jaam bu jigéen te du ko yëgal waaye boobu génn na bokkatul léegi jaam ak sang yooyu lislaam daan wax amatul kon buñ nee force nag mooy daa am sañ-sañ bi rek te ñun buñ gisee suñu réew mi ni mu baaxoo ci mën a yar ci diini ak suñ kilifay lislaam yi ni ñu baaxoo yar nit buñ koy maye ci anam googu nga xam duñ ko yëgal dana fekk ñu yar ko ba soxna si xam ne kii lu baax rek la ko bëggal du ko dugal mukk ci loo xam ne gënut ci moom boobaa dana seddu xolam dana mën a nekk waaye lu mel ni léegi nga xam ne yu bari ci mel noonu wàññi ko na di diisoog moom moo gën sopp nañ ko lool li nga koy sañ a forcé nga tàgg ko ba soxna si nangu bu dee ko mës a dem kër la nag na nga ko tàggu ba mu nangu bu fekkee daa am kersa ba noppi waxut dara tamit mën ngaa jàpp na nangu na waaye ci kaw na xam ne noppi gi mën naa wóotu ak nangu na nga ko xamal ne ko jigéen buñ koy mayee buñ ko ciy tàggu benn bu bëggee mën naa wax waaw bëgg naa bu bëggee tamit mën naa ne cell bañ a wax dara ñu xam ne bëgg na loolu nañ ko xamal soxna si bu ko xamee nag kon boobaa bu noppee danañ ko na jàppe ak nangu ne bëgg na waaye fekkee xamu ci dara nag kooku ak noppeem day mat a seetaataat wax ko nag faaw moom da nga wax lu leer ndax diisoo googu dana tax xelam dal moom soxna si dana tax tamit bu demee mu nekk fa nekkin war a rafet waaye bu forcé gi amee ci lu dul yar boobu jiitu la muy jur mooy dafay nekku dañoo fay indi far force rek waaye man fii bu doon man dong du ngeen jot ci man dafay nekku ñàkk pexe man loolu mën naa indi ay gàllankoor yu bare bari kon ñooñu mooy ñi nga xam ne sañ nañoo force bu ñëwee ci can gi nga xam ne mooy alal ji ñuy joxe ci sëy bi moom dañ ko wutal fu muy yem ci gën jaa néew waaye gën jaa bare moom amut fu ñu ko yemale
gën jaa néew dañuy wax ne mooy bu dee ci léegi rek ci gàttal mooy ñetti dërëmi yoon boo laajee tëgg yi tëgg wurus or buñ ko xellee lu muy jar buñ ko xelle woon def ko jaaro wala ceen boo ko doon jaay luñ koy jënd loola jamono ju nekk rek mooy doon gën jaa néewi ak can dégg naa Sëriñ Abdourahman yaa na ko yàlla yokk wér mu ne biñ ko mujjee seet 3400 la tollooloon waaye mëtagutoon junni waaye nag or moom xam ngeen day yéeg ko daan toujours kon waxtu wu nekk rek mën nañuy seet loola waaye can moom ñun suñu yaakaar Sëriñ Tuubaa da cee wax demee ñun dañ ci am ab tënk sax bu ñu ci tënk ndax boo demee ci Majmu'atul Wasaaya wal Ajuba sëñ bi ma ngi cay wax ne fa'lamu anni nahaytu kulla man ta'allaqa bi ay yu'tiya imra'atan sadaqan za'idan ala 100 dirhamin fi haqqi zawji al-ghani sëñ bi nee na képp ku aju ci man yaakaar ma tere naa la ngay ñaani soxna du joxe ak can lu ëpp ñaar téeméer bu fekkee ku am nga ku bari la nga du joxe lu ëpp ñaar téeméer daal ne koo xam ne nii nag amam taxu koo demee noonu loxoom jotut gannaaw ni ñu koy waxee lool bu mu paase téeméer ak juróom fukk loolu la sëriñ bi wax daal di wax nag fa man araadal barakata wal manfaata fal yaqif ala hasaynil adadayn képp ku bëgg sëy bi barkeel te am njariñ ñaari lim yii ma joxe ci ku men boppam ak ku mënul boppam bu mu ko paase daal ci teg nag képp ko ko paase fa sa ya'lamu anna man fa'ala ma sha'a laqiya ma sha'a képp ko ko deful nag da ngaa def loola neex lu wuuteeg ndigal boobaa nag da nga dajaleeg loola naqari ni nga xamee ne ku wuuteeg ndigal da nga dajeeg ndugal wala mbugal kon loolu sëriñ bi wax na ko ci can daal di wax na nag goro yi sañu ñëw téye soxna si bañ koo jox borom këram biñ ko may ci naan ko can gi matagut ba léegi joxe ko ba mat ba léegi wala ñu naan ko xaalis dong nga koy jox ak can loolu nee na goro yi sañuñu ko xaalis mën naa nekk marchandise muy jar lu tolloog lañ ca war a joxe mën naa nekk jëm kaw moo tax mu ne borom kër bi mën naa joxe ak can am marchandise wala ay fas wala ay nag wala ay xar waaye boobaa buñ koy xayma bu ko soxna borom kër bi xayma bu ko goro yi xayma ba xam fas wi muy joxe ku ko doon jaay dana mat gën jaa niiwi ak can wala du ko mat loolu borom kër bi bu mu ko kiy ñaan soxna bu mu ko xayma goro yi buñ ko xayma nañ wut ay jàmbur yu maanu ñu xayma ba xam ko ko doon jaay lu muy toll loolu ci bataaxal bi sëriñ bi doon wax ci la bokk mu ne itam nit ki bu amee soxna balaa amaat soxna na fekk kim jëloon moom ak canam mat na ba noppi mu door caa dolli mën a ñaareel wala mën a ñetteel wala donte sax am ñeenteel la kon loolu la sëriñ bi waxoon ci ak can sëriñ Fallou bi mu toogee xalifa xam nga xaalis bu njëkk ba ak léegi dañoo am ak yokk xaalis bi day dolliku sëriñ Fallou moom waxoon na ne ñetti junni la waxoon ne nañ ko di joxe ci ko am ko amul junni ak juróomi téeméer kon loolu mën nañ ci dégg na ñaar téeméer yooyu xaj na moom la xaymaa ci ñetti junni yooyu sëriñ Abdou Lahad bi mu ñëwee moom itam joxe woon na ndigal ne ñaar téeméer yooyee doon nañ cosaan nañ ko delloo si waat booba nag ñu bari déggin wi ñu ci am mooy dañuy boole li sëriñ Fallu wax ak li sëriñ Abdou Lahad wax ndax ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk jamono yi nga joxe ndigal yi yaa fii sëriñ Tuubaa buñ koy boole nag kon dañuy joxe ñetti junni ak ñaar téeméer loolu defe naa moo gën a lëng ci barab bi murid yu bare bare ñetti junni ak ñaar téeméer daal kon doon ndigal loo xam ne mënees na ko di ko joxe ci ak can nag fu muy yem ab appam amut fii ba milliard wala ay milliards mën na koo doon waaye nag gënut de ndax imam Malik comme ni sëñ bi waxee sëñ bi moom bëggutoon can ko bari ndax ñaar téeméer la wax imam Malik radiyallahu anhu ku bañoon ak can gu bari la ndax dafa am benn xadis bu Ibn Hibaan nettali jële ko ci sayyidatuna Aisha radiyallahu anha mu wax ne yonent bi dafa wax ne bokk na ci sëy li koy barkeel jigéen ja bu fa amee njaboot ay mbiram yomb lu baax yomb ko lépp yomb ko mooy can gu néew ak coono yu néew ci
borom kër bi ñu koy may mu ñàkk mu daj ci coono yu néew bañ cee bari ay coono loolu dana tax soxna si yàlla defal ko barke ci sëy ba barke ba topp ak njabootam. loolu nag moom la imam Malik daan sukkandiku te sëriñ bi itam ni mu waxee xadis boobu lay tegtala xadis ba mooy min yumnil mar'ati tashilu amriha wa qillatu sadaqiha. ba tey yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne sama xeet bi suñu borom lu yomb rek la leen bëggal waaye lépp lu indi ak jafe yàlla di leen koo bañal lool. inna allaha taala radiya li hadhihi al ummati al yusra wa kariha laha al usra. kon lii ñuy wax naan daa bëgg lu yomb ndeke ñun xeetu yonent bi kon loolu yonent bi ko waxoon bu yàgg nee na sama xeet yi moom lu yomb rek lañ bëgg moom laa leen ñaanal ñu am ko. kon ku la wax da nga bëgg lu yomb ne ko loolu de du aw xas ndax ñun xeetu bëgg lu yomb lañ waaw waruñoo bëgg lu jafe ndax lépp dañ ko yombal. wa ma ja'ala alaykum fi diini min haraj yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. ba tey waxoon naa léegi na la ab sëy nangu nañu di ko fas te ak can du fa teew can googu ma la wax mën naa ñàkk ca jamono yañ koy fase waaye nag dañ ko fa tudd buñ ko tudd rek ndikaamu tafsir daaj dikk te loolu danaa ci dikk léegi sëy yu baaxut lay bokk. nañ ko wutal ab àpp tamit buñ ko wutalee ab àpp tamit borom kiñ ku góor ki balaa séq ak ku jigéen ki dara na ko jox ak can. seede tamit noonu seede sart la ci ab sëy waaye mën naa ñàkk fañ koy maye kenn mën na ko bañ a yëg waaye nag bala ñëw séq dara moom nañ wut mbooloo ñu seede na diw mii may nañ ko diw. ndax seede li ci lislaam jublu mooy dindi tuuma li tax ñuy bëgg bu ñuy mayee nit ñi fekke ko mooy bu ëllëgee buñ gisee ñaar ñu ànd ci mbedd mi xel du ci ñaaw ba leen teg baat bu ñaaw te teg baat bu ñaaw daa garaaw ci lislaam lool ba mën a indi sax am bëggal muñ lay teg. bu fekkee seede yi amoon na nag buñ gisee ñaar ànd xel rafet ci ba kenn du ci teg baat bu ñaaw loolu mooy xikma bi nga xam ne moo tax ñu yoonal seede yi. moo tax nit ñu baax ñi nga xam ne musuñoo xam li xew léegi musuñoo xam ñaari góor ak jigéen di ànd te mayewuñ leen rawatina di wéet ak di dem di tukkee fu nañu dugg ko génn. wax nañ ne Sëriñ Abdou Qadir radiyallahu anhu màggal gi mu fi nekk xalifa wax nañ ne bi màgg jàlle daa wax ne màggal gi de moom tubarkal la ndax ñi ñëw ñëpp ñu indaale seeni soxna koo gis mi ngi ànd ak soxnaam pour moom góor gu ànd ak jigéen rek sa soxna la war a mën a doon. te loolu bañ lu mel noonu am moo tax ñuy yoonal ab seede. ponk ñetteel bi mooy soxna suñuy maye nañ seet ci moom sart yi ba xam daje na ko wala dajewut sart yi waxoon naa ko. ba ko ñeenteel mooy buñ koy maye kilifa jigéen ji wala ki mu yabal na wax ne sama doom ji may naa ko diw sàngam wala mu ne maa ngi mayel diw sàngam doomam ji diw sàngam loolu moom waxin woowu mënu cee ñàkk. bu fekkoon dañoo ñëw rek liyaarante kii liyaar na ko may ma kii liyaar na ko may naa la sëyit amu fa faaw wax ji mënu cee ñàkk. kiñ doon may bu fekkee moo ñëwal boppam wala niñ ko xamee ñu nga xam ne daa am ñu ko fay ñëwal ñooñu itam nañ wax ne may gën ko may nangu nañ ko bu dee moom mun a nangu naa ko bu dee ñu ko teew ñu ne nangul nañ ko loolu rek moom bu amee sëy bi taxaw na doonte dañ doon caaxaan sax sëy bi taxaw na fi ne bu doon kafantoom ñun na ko may ma sa doon ñu may naa la ko rek fi ne sëy bi am na nga ko adama doon kaf rek nag de yow yombal ko lool de déedéet lislaam day wax sëy bi taxaw na sëy moom ak faseyam nanguwul kafant boo koy kafant rek muy am bu ko defee xutba nag dañ ko cee sopp rek waaye doonul lu ci mën a ñàkk doonul lu ci mënta ñàkk xutba mooy li arab yi tudd xutba mooy nga tàmbalee sant yàlla seede julli ci yonent bi ak waare daal di waare tuuti daal di door a wax nag li la tax a jóg mooy sàkku ci kilifa gi mu may la wala mu may ki nga teewal bu nekkee kilifa gi daal di def xutba bi moom itam xutba boobu dañ ko sopp rek waaye doonul loo xam ne lu mën a ñàkk la. kon bu ponk yi jeexee ñu ñëw ci façon sëy yu baree bari yoo xam ne dañoo baaxul ñu koy cité ngir ñu da ko bàyyi xel la ci gën a am solo mooy bu fekkoon am rëcc la mu am muy njuumte wala ñàkk xam buñ ko xamaatee ginnaaw bi lan mooy ab at niñ ko war a def loolu day mat a xamaale. la ci njëkk mooy can goo gii ma waxoon léegi nañ ko canelu dagan
bu fekkoon kii ñaan ci soxna ay keesi sàngaraam la indi na lii kat mooy can bi kon can googu baaxul nañ ko gàntu bu fekkoon def nañ ko ba noppi door koo yëg kon sëy boobee nañ ko tas bu fekkee joteeguñ dara nañ ko tas bu fekkee jote nañ dara nag nañ nangu loolee mu ko cane woon tam araam tañ léegi na ko jox ko cane li ñuy cane ay moroomam tam doon lu dagan ba tey can gi buñ ko wutalee ab te ab ba doon ab buñ umpale man daal may leen ma ko danaa joxe nangam ak can waaye nag sama doom sàngam daa tukki kat amagut këyit saa bu amee këyit saa bu ñëwee dinaa leen ko jox te xamagut kan lay amee këyit loolu ba tey bu amee sëy boobu baaxut dañ ko war a dindiwaat bokk na ca sëy boo xam ni isin lu mel ni xiyaar mooy isin nga ne ku mel ni nga ne may ma soxna si ma joxe nangam mu ne la may naa la ko nga ne ko nag waaye danga may bàyyi fii ak ñaari fan ma xool ba xam wala fii ak ñetti fan ma xool ba xam damay nangu wala dama la ko dellu si waatal damay gàntu loolu it ba tey sëy nangu ko bu amee rek sëy ba yàqu na wala ñu sartal ko sart boo xam ne bokkut ak li tax ñuy maye soxna lu mel ne naan ko ñu ngi la koy may kat waaye guddi ba guddi nga fi ñëw bëccëg moom doo ko sañ ñëw wala bëccëg dong nga fi ñëw waaye guddi doo ko sañ ñëw wala mën ngeen a ànd kat waaye du ngeen dem fii ak du ngeen dem faa sart yoo xam ne mën na caa ñàkk loolu ba tey ba amee sëy bu baaxul yooyu yëpp ma la wax ay sart moom saa bu ko yoon yëgee di dindi sart ba bu fekkee wéetagun ne dindi sart ba bu ñu wéetee nag day dindi sart ba bu noppi nag ñu orienté ko ratifié ko yàqu-yàqu boobu ci amoon ba tey bokk na ci sëy yooyu nga xam ne baaxul mooy weccoo sëyub weccoo comme ñaari xarit rek nga yow daal suñu diggante àgg na foo xam ne moom xam naa ne sax dama leen may sama doom duma la laaj dara yow itam nga jox ma sama doom duma la laaj dara ndax suñu diggante àgg na foofu loolu lislaam nanguwu ko ndax sart bañ waxoon ci ponk bañ waxoon muy ak can amut kooku kon yoon du ko nangu sëy boobu nag bu amee ci rëcc wala ñàkk xam lu mu yàgg yoon da koy tas donte ay doom judd nañ ci bu fekkee wéetagun nag ñu tas ko moom soxna sa day dem loxoy neen kenn du ko jox dara bu fekkee wéet nañ nag dañ koy tas waaye danañ ko jox cani ay moroomam mu door a dem yoonam ba ca topp mooy ñaar ñoo xam dañoo weccoo ci kii maye doomam kii maye doomam wala kii may comme yoroon wala kii maye comme yoroon ñoom ñaar kenn ku nekk joxe ak can danga may jox ñaar fukki junni ma may la sama doom ji ma jox la ñaar fukki junni ma may sa doom ji loolu ba tey baaxut can am na waaye nag sart giñ sart danga may jox nangam ma jox la nangam looloo yàq sëy bi moom itam dañ ko war a tas ci kenn dañ ko war a tas buñ ko tasee nag léegi bu fekkee wéetugul nañ ko tas bu ñu wéetee nag dañuy bàyyi sëy bi mu continuer waaye lañ waxante woon ñaar fukki junni yooyee dañuy wax lu ko ëpp kenn ku ne joxe ko wala kenn ku ne joxe canuk ki ngay maye ay moroomam lu ñu leen baaxoo jox can babaa bu fekkee wéet nañ noonu la ko yonte attee ba ta topp ci xeetu weccoo yooyu mooy danga may may sa doom ma may la sama doom nga jox ma can man nag duma la jox dara moom ndax sama doom moo gën a rafet sa doom wala moo ko gën a yiw kooku ba tey ka nga xam ne moom joxewul dara kooku moom ab sëyam buñ wéetee ak buñ wéetut yëpp dañ koy tas ki nga xam ne nag moom joxe woon na dara lam joxe woon dañ koy wax mu joxe lu ko ëpp wala mu joxe cani ay moroomam bu fekkee ba ca topp mooy sëy boo xam ne nii pas-pas bi moo baaxul kooku moom lu mu yàgg-yàgg buñ jotee dara ak buñ jotewul dara dañ koy tas bu fekkee yàggul boog damaa jom bu fekkee yàggul dañ koy tas bu yàggee ba am ñetti at nag moom ma des na ko bàyyi mu continuer lu mel ni takku suuf lu xew ci jamono ji la takkub suuf nga ñëw di ñaan soxna na nañ ma ko may waaye nag sama soxna sa ca kër ga moom bu mu yàgg ba mu yëkku na yem sama diggante ak yéen ñii seedekat bu mu jib kaw bu ko soxna si yëpp wala bu ko waa dëkk bi yëpp wala waa koñ bi wala ñëw tudd nga xam ne leen a fixé na bu ñu ko yëg rek si loolu bu amee ci sëy boobu baaxut léegi nag gannaaw baaxul te yàggagul nañ ko tas bu fekkee yàgg na nag lu mel ne am na ñetti at kon nañ bàyyi sëy ba mu wéy waaye soxna sa ak boroom kër ba ak ña ko seede woon ñëpp na leen yoon woo duma lu leen yar leen ba loolu buñ ko defati
ba topp ci sëy bu baaxul mooy ab jirim ñu mayee ko jirim daa am sart yuñ ko wutal ci kilifa gi ko yor mu mayee ko ci noona ndax jirim lislaam da ko ñeewante fonk gis nga ko lekk àllam li mu ci wax gis nga li Yonent bi wax ana wa kaafilul yatiimi ka haatayni fil janna nee na mag kii yor ab jirim di ko toppatoo matal ay àqam ñu ñaar nii la ñuy jege àjjana ñii la ñuy jege maag moom ca àjjana moo tax bu fekkee soxna si ñuy maye jirim la baayam daa génn àdduna bala ñu ko maye nañ ci waxtaan ak moom ci teeg bakkanam ba mu wax ne man nangu naa may leen ma kooku nañ ko may koo xam ne am nawlee ma kuñ koy may tamit na joxe can goo xam ne xaalis lay doon te day teew te bala ñu ko maye nañ dem ba ragal ne buñ ko mayewut kat mën naa dox cànki caaxaan ndax mi ngi dëkk ak ñoo xam ne nii dañuy fo te mën nañ ko yóbbaale ci fo moomu ñu gaaw rawale ko ngir maye ko bu loolu amagul buñ ko maye nañ ca diisoo àttekat ba wala kilifa diine ga fa nekk ci may gi ñu koy maye ndax kooku diisoo gi li mu jëriñ mooy xool ba xam jirim bii war nañ koo maye wala waruñu koo maye ak it kiñ koy may naw leen wala du naw leen ndax sart yi mat na wala matut waaye diisoo boobu moom dañ koo soppi rek waaye bu amutoon tamit nag mën naa bañ a wàññi dara wala mu dem ba jirim bi yor na alal joo xam ne buñ ko mayewut mën na koo jëfandikoo ba mu jeex te buñ ko mayee borom kër alal jooju mën naa sàmm ba tey mës na ko may borom kër ci anam googu ba ko ñetteel ci sëy yu baaxut yi mooy sëy boo xam ne pas-pas ba moo yàqu lu mel ni sëy bu amut kilifa wala sëy boo xam ne dañ ko wutal ab app li ñuy wax mariage temporel li fi xewoon li fi indi woon coow bu ci jamono yee ci ginnaaw ci réew mi benn waaye bu ne woon bu xëy rek daan ne jigéen nga sax ngeen daje nga ne ko léegi dama laa bëgg a takk fii ak suba wala fii ak ngoon ñu fas sëy bi suba jot wala ngoon jot nga ngeen def li ngeen def nga daal di koy bàyyiwaat sëy boobu mosoon naa dagan waaye Yonent bi da ko araamalaat sallallahu alayhi wa sallam léegi daal sëy boobu am na bu ci baax am na bu ci baaxul bu fekkee soxna si moom yëgal nga ko ne dama lay takk ba àpp sàngam lu àpp ba yàgg-yàgg wala kilifay soxna si wax nga leen seen doom yi dama koy takk ba àpp sàngam sëy boobu moom mënut a baax saa buñ ko fasee ci anam googu tamit buñ ko war a dindiwaat la koy baaxal nag mooy yow góor gi kese yaay fas ci sa xol ne man kat damay takk jigéen ji fii ak ñaari at ma bàyyi ko wala fii ak weer wala fii ak nangam waaye bu ko jigéen ji xam bu ko ay kilifaam xam loolu moom bu amee dana dagan ndax loolu ruxsa la ci ñi nga xam ne dañuy dem tukki taggatéem ba fa duñ mën a ñëw lu mel ne dañuy doo am loola yóbbu wala loo yi nga war a ñibbee jafe te mën nga boo fa nekk boo deful loolu mën ngaa dox cànk caaxaan waaye yoon da lay may ruxsa boobu pour nga def loolu boo ko defee bu ma ñëwee ci fase ak it l'islam li jiitu fase sax daa wax ne ab sëy bu amee ci diggante góor ak jigéen na nga xam ne kóllëre gu rëy dox na seen diggante fasal nañ leen ak buum jox leen war nañoo sàmm kóllëre googu bu baax sàmm fas boobu ba dara du ko fecc ndax wa aasiruhunna bil ma'ruf te alxuraan bi muy leeral kóllëre gi ak li dox diggante seen ñoom ñaar da ko wax waxin wu diis daa wax ne hunna libaasul lakum wa antum libaasul lahunna nee na ku góor ki soxnaam daa mel ni mbubb mi mu sol mbubb jege na nit lool te laaj na ab toppatoo lool waaye soxna si tam borom këram daa mel ni mbubb am mbubbam koddaay loolu wan na ne benn koddaay wan na benn lañ wan na seen diggante lu mat a toppatoo la naka noonu kon jigéen ji war naa sàmm loolu ku góor ki war a sàmm loolu wala hunna mislu allazi alayhinna bil ma'ruf wala rijaali alayhinna daraja kon ñoom ñaar ñëpp war a ñoo muñ loolu bu baax di xam ne kenn ku ne di muñal sa moroom ci na doomu aadama munta mat te nit ki loola naqar ci moom rek war ngaa mën a am loola neex ci moom nga muñe ko loola naqari ci moom loolu la yonent bi daan wax ne ab jullit bu mu bañ jullit bu jigéen jullit bu góor bu mu bañ jullit bu jigéen mukk ndax bu fekkee daa am loola naqari ci moom du ñàkk loola neexee ci moom ndax nit mënut a maase sikkile lépp kon la la neex ci moom da nga koy muñe la la naqari ci moom loolu Serigne Saliou daana ko wax lu bare bari ci ni mu daan yare radiyallahu anhu wa nafa'ana bihi daana wax ne gone yi ngeen di yor seeni melokaan day bari
waaye melokaan wu leen ci naqar rek da ngeen koy muñee melokaan yi leen neex ci ñoom ndax mënuñoo ñàkk melokaan yi leen neex loolu itam ñaari way dencante war nañ koo sàmmante seen diggante bu baax a baax soxna si sàkku ngërëm borom këram lépp loo xam ne gis na ko mën a indi jafe-jafe seen diggante mu di ko wattandiku alxuraan sax wax ne bu jafe-jafe tàmbalee am sax nañ ci teel a jóg ndax bayal problème boo gis day tàmbali ndànk di màgg ba dijj ba rëy luy door a tàmbali nag nga taxaw ci effacé ko moo gën nga bàyyi ko mu doon na léng-léngeeral naqaree nga xam ne boo ko bëggee effacé moom ku ne dana ci amul yoon lu alxuraan wax naan wallaati taxaafoona nuzuuzahunna fa'isuuhunna wahjuruhunna fil madaaji' wadribuhunna bu fekkee gis ngeen problème tàmbalee am sa digganteeg sa soxna da nga koy waxtaan ak moom waxtaanu biir néeg nga waxtaan ak moom wax ko sa bopp wax ko li yàlla wax ci suñ diggante yàllaa ñu boole du caa gën ñun ñoo bëgg a ànd rek ànd waaye yàllaa ñu boole ci aras lañ li olof di wax ci aras lañ takke woon sëy bi léegi nag ñu ñaan ñëpp war a góorgóorlu nangam wax say waar bu fekkee loolu def nga ko jëriñu dara dalay wax na la da nga koy gedd bu guddi jotee da nga koy gedd bañ am ci moom soxla loolu mën na koo taxa deltu gannaaw ci loolu nga ko doon waar te bàyyiwu ko bu fekkee loolu amul nag te nga yaakaar ne boo ko dumaa mën naa jariñ dara kon nga duma ko duma yi yem nag duma yi itam na la wóoroon dana jariñ dara waaye boo ko wóoroon ne boo ko dumaa nag comme léegi moom ay mbokk mën nañu sax pelante la yóbbu la police wut seen certificat médical boobaa nag kon boo ci amut yaakaar ne duma yi mën naa jariñ dara ëpp naa def kon loolu mooy yoon yim jaar bu fekkee moom jigéen ji itam gis na ci borom këram lu ko naqare na def ni soxna sa defoon alxuraan wàcc na ko waaw kumba daa am ku ñuy wax Muhammad ibnu Maslamata doomam ju jigéen joo xam ne Raafi ibnu Xudayj ji moo ko yoroon Raafi nag dem ba gis na soxna si dafa rëy wala mu gis ci moom daal yoo xam ne neexu ko ba mu bëgg koo fase soxna si daal di na ko dama bëgg ñu waxtaan mu ne ko bismillah mu ne ko damaa bëgg nga dimbale ma rek wax ma la naqare ñu waxtaane ko mu jeex loolu yëpp tey jigéen war na def noonu waaye ne ëpp mu fulla wala ci kër laa génne woon loolu mooy indi tas yu gaaw yooyu ba soxna soo su defee loolu alxuraan daa wàcc ne wa in imra'atun xaafat min ba'liha nusuusan aw i'raadan fala junaaha alayhima ay yasaalaha baynahuma sulha wa sulhu xayr kon loolu soxna soosu la ko alxuraan wàcce woon na ko noonu nga def kat ni la kon aw yoon nañu noonu saa bu soxna si gisee lu ko naqare ci borom kër bi bu yooyu yépp amul nag nañ yónnee ay ndaw ci kilifay jigéen gi yónnee ay ndaw ci kilifay ku góor gi ñaari mbooloo yooyu daje waxtaane problème bi nga xam ne moo am ci diggante mu am ci néegu sëy bi boobaa néewaana buñ ko waxtaanee lu alaf di wax réeroo amul ñàkk waxtaan rek am alxuraan daa wax yuwaffiqillaahu baynahuma kon yàlla dana leen déggoole ga nag tekkiwul ne bu ñu waxtaanee faw ñu juboo déggoole gi li muy tekki mooy yàlla dana def li gën mën nañoo déggoo sëy bi continuer bu fekkee mënuñoo déggoo te mën nañoo tàqali koo bu rafet loolu ci tawfiq bi ñu wax yuwaffiqillaahu baynahuma ci la bokk bu fekkee loolu lépp na jëriñu dara nag l'islam day wax ne ku amul li nga bëgg am li fi sës gannaaw yooyu jéem nañoo lijjanti mënta sotti léegi na ko ku góor ki jéggal na ko fase foofu la fase di door a dikke fase nag day doon loo xam day dem ba ñàkk pexe rek ndax ab ànd moom yàlla du ko bëgg lool te bañ ak tàqali ko abghadul xalaali ilallaahi at-talaaq maa ahallallaahu shay'an abghada ilayhi min al-xalaali min at-talaaq yàlla li mu daganal fase la ci gën a bañ ndax tàqale gi mu tàqal diggante ñaari jullit moo tax yonent bi waxoon ne dee leen wattandiku fase ba dem ba sës bu mënta ñàkk ndax saa bu góor fase soxnaam xaras day yëngatu loolu day jaayu aras wala tutaliqu fa inna talaaqa yahtazu minhu al-arsh kon li tax mu yoonal ko mooy axafu dara rey na rek dem ba amul li mu bëgg mu xool ñaari li ci gën a woyof
ndax dem ba jigéen ji déggootu leen ngeen kon nag di ko lor wala mu lay lor ngeen dem ba mën cee gaañante loolu nag taxali koo rafet da koy gën a woyof. bu ko defee bala maa dikk ci fase ma leeral ne fase l'islam doon lu l'islam sos lu fa l'islam fekk la avant l'islam bi am fase amoon na waaye nag organisation moo ci amutoon dañ ko daan defee nu leen neexa rek daanaka adduna bépp la fase amoon ba mu des ay benn xeet yu néew nit daana mere soxnaam dàq ko génne ko te soxna si du ci am menn pexe laataa l'islam di dikk li ñuy wax gerek xeetu gerek ñoom fase deme woon na ci ñoom ñoo xam ne wutu luñu ko woon ab sart wutu luñu ko woon ab tënk-tënk l'islam nag fi mu wuteeg yooyu daa ñëw moom organiser ko nakat du ca gën a lu war a am la dañoo war a dem ba mu sës fi bu demee ba mu sës fi tamit nag nañ ko defee nii ak nii ak nii ak nii boo demee ci diine yi njëkkoon l'islam muy masihiya diine yi nasraan moom injil dafa wax ne fase daa araam da ko araamaloon moom diine yu njëkk yi dañoo wan soxna si boo xasee takk lu mën a xew bu ngeen dee rayante tamit moom sañu leen a tàggali ko daan na itam képp koo xam ne wàcc na soxna bu ko kenn mayeti soxna jigéen joo xam ne tas na tamit cib sëy bu ko kenn takkati ñoom noonu la ko yoonale woon boo demee ci yahudiya diine yi siif moom da ko woyefal ba mu ëpp daa waxoon ne fase moom daa waxoon ne fase da ko yombaloon xam nga kee da ko teengal moom ne kenn sañu ko da araam kii nag da ko yombal lool ne jigéen ci saa bu la neexee mën nga koo fase ba daanañ wax sax naan bu defee lu la naqari sax doonte jéggal nga ko da nga ko war a fase saa bu jàdd yoon rek da nga koo fase moom xam dañ koy yombaloon lool moom dañ daa wax sax bu jigéen gi boo ko yoree lu mat fukki at te amut ak yow doom da nga ko war a wàcc kon diine yi siif moom noonu la gise woon fase l'islam nag bi ñëwee moom daa wax ne li ma la waxe woon léegi rek fase moom bëgg ko waaye nag du ko aayal du ko yombal moom daal nañ dem ba mu sës fi bu bawaa tamit da ko wutal ay atte baa wax ne bu demee ba fase sës fi wutal na ko ay atte fi ne fase am na koo xam ne araam na mu def ko araam na mu wëcc soxna si ci kaw ay sart bu fekkee soxna si mën na koo yor di ko dundal ci lu dagan te bu ko wàccee mën naa am mu dem doxi caaxaan tànk caaxaan kooku araam na mu koy wàcc da koy téye rek bu fekkee tamit soxnaam si daa toll ci jamonoy gis baax araam na mu di ko bàyyi bu ko bàyyee sax yoon da koy forcer ci mu jëliwaat ko ndax Abdullah ibn Umar defar na ko jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ko waajuram Seydina Umar laaja yonent bi dafa mer lool keroog na ko demal digal ko ne ko jëliwaat bu ko jëlee na ko téye ba mu laab ba gis baax ba laabaat boobaa nag bu ko neexee téye ko bu ko neexee bàyyi ko kon yoon da koy forcer mu jëliwaat ko bu ko bàyyee ci jamono yooyu forcer ga mooy da koy wax ne ko da nga koy jëliwaat wala ñu tëj la kaso bu bañee ñu tëj ko buñ ko tëjee ne ko da nga koy jëli wala ñu boole la ci di la duma ci kaso bii ba bañee ñu di ko duma di ko bàccal bu fekkee nag bañ na duma nañ ko duma mu bañ yoon na ko tas naa ko far force yoon na ko fay la dinaa ko bokk fay la dinaa ko far force yoon day dem jëliwaat soxna si far force jëliwaat sëy bi boobaa nag kon day saña seqaat ak moom la mu seqoon ak moom baatu yooyu daal fi nga xamee ne fase bokk da ci fi muy dagane ak fi ñu koy soppee am na foo xam dañ koy sopp bu fekkee soxna si day dox tànki caaxaan sopp nañu borom këram jéggal ko bàyyi ko wala boog daa bàyyi julli wala mu bàyyi jaamu yàlla nga soññ ko ci soññ mu të kooku sopp nañu nga wàcc ko waaye nag doonul lu war de lu war ak lu ñu sopp bokkul am na ko jàmbatu yonent bi ne ko sama soxna de moom day doxi tànk caaxaan rek du toog yonent bi ne ko bàyyi ko mu ne ko dama koo bëgg di mu ne kon nag nga téye ko waaw kon bu dee def luñ ko tere lu mel ne ñàkk julleeg ñàkk jaamu yàlla ak ñàkk nangoo jàng xam diineem dañ koy sopp waaye nag bu fekkee loola bëgg nga ko ci muy bi te mën koo wéyale doonu loo xam ne farfos da nga koy wàcc fasa min daganal
mooy fasem sunna. fase mi dagana day doon ñaari fase mu tege ci sunna ak fase moo xam ne bidaa la mooy bidaa. fasem sunna moom juróom benn sart lay am mooy nanga ko wacc benn yoon te boo koy wacc nga nekk ci ak laab goo xam ne séqu leen te dara. ba ca topp mooy nanga ko fase mu mat sëkk bul naan ko fase naa la genn wàllu fase wala fase naa la sulusu fase bu doonee ñetti xaaj fase naa la benn xaaj bi loolu yoon du ko nangu saa boo ko defee da koy mottali ba mat sëkk. te it na fase soxna si lépp waaye bu mu naan ko fase naa sa loxo bi wala fase naa sa tànk bi loolu tamit yoon du ko nangu. bu ko fasee tamit li fekk iddaam jeexul benn fase moom bu mu ci dolliwaat beneen. juróom-ñeent yooyu mooy fase mi tege ci sunna juróom benn yooyu bu ci benn manqué nag fase moom fasam bidaa la yi ma wax léegi rek. fasam bidaa nag ñii dañu daa araam ñii dañ koo sib fasam bidaa day sib li ko ñaari xaaj bu araam ak buñ sib ñu ne daa araam ñii dañ koo sib. ponki fase ñeent la mooy fase ku takk soxna moo koy def soxnaam waaye koo yurut mënu koo fase. kii fase tamit day ànd ak xelam koo xam daa wér di xel kooku mënut a fase kilifaam moo koy faseel waaye moom bu fasee du compte. mukallaf lay doon gone gu am soxna goo xam nekkul mukallaf bu fasee fase mi du wér kilifaam moo koy defal loola dañ koy yiir. ab jullit lay doon kon day ànd ak xelam xel moomee nag la ko tàggaleeg moom dañ koy seet bu fekkee lu ko yàlla teg la ak wéradi la bu fasee fase mi du wéy du compte. bu fekkee nag la ko tàggaleeg xelam lu araam la jëfandikoo lu mel ne daan naan loo xam ne ku ko naan da ngay màndi ba tàggoog sa sago comme sàngara mu naan ko ba tàggoog soxnaam daal di tàggoog sagoom wàcc soxnaam wàcc googu day compte. bu fekkee nag lim naan lim jëfandikoo doonu lu ñu naan waaye ay doom yi ñuy macc la lu mel ni dorog bi ñuy macc wala sunguf suñuy fóon loolu moom day doon ñaari xaaj. bu fekkee da cee jëfandikoo loo xam ne ku ko jëfandikoo mu tàggal ak sa sago bu ko ca jëfandikoo bu fasee soxnaam day compte. bu fekkee lam ci jëfandikoo nag lu yem la loo xam ne baaxoo wut a tàggali nit ak sagoom mu jëfandikoo ca far yàlla dogal mu tàggale ko ak sagoom ba waa fase ma du wér fase ma du compte. kon loolu mooy bu fekkee nag lu lew am soow la naanoon rek mu ëpp wala mu naan ay comprimés far mu bili bande ko ba mu tàggale ko sagoom mu fase soxnaam kooku ba tey fase ma du compte ndax li ko tàggale ak sagoom du dagan la. ba tey buñ ko forcé ci fase ma du compte kenn ñëw na ko forcé ko na ko fase soxna si wala ma rey la mu ne wax ne fase naa ko boobu jubluwu ko ci ndax fase bokk na ci ponk yi da nga ko ciy jublu yow mi ko wax waaye kon force jubluwu ko ci. koo xam dañ ko forcé ci tëññuloo ko lu mel daa waatoon ne tey de bu ma génnee kër gi rek wàcc naa sama soxna si am ku ñëw yenn ko génne ko kër gi forcé ko ci génne kër gi kooku du tax soxnaam tas ndax génn kër gi jubluwu ko ci. bu ko defee ay fase tamit dañ koy wax mu leer naññ wala ñu gaarawaale ko. xam nga ñun suñu aada am nañ façon boo xam dañuy wax baal naa la wala jéggal naa la wala may naa la sa baat wala ku la may gura na nga yëy wala wàcc naa la yooyu yëpp ay waxeen la yoo xam ne bu amee rek fase mi daal di compte. xeeti fase yi ñett la fase moo xam ne moom sëy bi daa yolam waaye tasagut fase moo xam ne sëy bi daa yang rek waaye tasagut loolu la ñuy wax fasem fayle kooku li fekk idda ji jeexul boroom kër gi mën naa dem jëliwaat ko bu fekkee génnoon na kër ga te warut a génn kër gi soxna si buñ ko bàyyee fase moo xam ne fasem fay la mooy léegi am fase moomu am mer la mu rek mu fi gaar moo xam ne kenn ko day téye sa bopp bu demee nag ba àpp bi jeex te mer mi giifut fase mi sëy bi door a tas waaye biir àpp bi nag bu ci mer mi giifee sëy bi continué waat daa taxawoon rek daal di continué waat arrêté rek lañ koy def waaye du jeex ba baa idda ji jeex dana ñëw ci idda léegi kooku mooy fasam fay la nag bu ko nit ki def na wut ay seede yu seede ne fayle na ko ndax bu ko wutut daal di koy fas ci boppam nii rek mën naa faatu wala jigéen ki faatu boobaa seen wàllu donnante mën naa am ay jafe-jafe ndax nit ñi bu ñu xamutoon ne fayle na ko donnante du mën a am seen diggante bu fekkee idda ji jeexoon na
mais da jeexagul moom donante bu da am problème waaye bi idda ji jeexoon te wutul ay seede fay la ki boobaa donante gi mën nañ koo xañ jigéen ji te fekk waroon naa am wala ñu jox ko te fekk wutoon am. ñaareelu fase bi mooy fase moo xam ne moom réparé wees na ci moom dañ koy takkaat takk gu yees joxewaat can gu yees fase googu nag benn mu fase ko fase moom nga xam ne fasam fay la ba idda ja jeex ba idda ja jeexee rek saye moom nañ ko war a fasaat canaat ko wala fase moo xam ne soxna si moo ko sàkk loolu la ñuy wax ñaan baat soxna soo xam ne moo ñaan baat benn daa jël alal ja ku góor ki defante moom mu fay ko ñaan ko baat wala boog sax mu ñaan ko baat te fayut alal bu fekkee ñaan baat gi góor gi da koy lor bu ko fayee alal góor gi wërta jël alal jooju bu fekkee nag lor waralu ko moom moo bëggatul sëy bi kon na rek mu ñaan baat kooku moom ba tey mën na koo jël alal jëm ko fay sañ na tamit nag ñaan baat te du fay alal kon fase moo xam ne jigéen jee ko sàkku fase moom day tas fay la du ca mën a nekkaat faaw rek buñ ko bëggaatee dañ koy doxaat takkaat ko canaat ko ba tey fase moo xam ne àttekat bi moo ko fase wala kilifa diina ji wala kilifa yi ko tekkoon ñoo ko tas bu fekkee ñoo ko tas takkaat rek moo ko mën a defaraat waaye fay la mënu caa amat xanaa leen li tax ñu tas ko mooy ku góor ki daa amul lu mu ko dundale ñu tas sëy bi jigéen ji dem jàpp idda laataa idda ji jeex ku góor ki am lu mu ko dundale boobaa kon gannaaw idda ji jeexagul may nañ ko sañ-sañu mu dem jëliwaat ko duñ ko fasaat duñ ko canaat wala mu giñoon ne lu ëpp ñeenti weer du ci séq ak soxnaam dara kooku yoon da koy wax na ko ñeenti weer la yoon maye léegi nag li ko ëpp moom da nga ci dellu gannaaw kafaara sa ngiñ boo ko deful yoon da koy tas bu ko defu ba yoon tas ko nag idda ja bu jeexagul mu nangoo kafaara ngiñam te bàyyi loola delluwaat gannaaw boobaa ba tey fay la dana mën a nekk moo ndax fiin faa u fa inna allaha ghafurun rahim ba tey koo xam dañ koo fase te jotee gu ñëw moom dara kooku mënees su koo fay la jawaat kuñ mayoon soxna jotugut ak moom dara wàcc ko takkaat rek lañ ko mën a def waaye mënees su koo fay la jawaat isa nakaxtumul mu'minaati summa talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha fase nag ni ma ko waxee woon léegi benn ku góor ki wax ko waxin wu leer naññ wala mu gaarawaale ko jigéen ci waxeen wu leeru moom leer na wàcc naa laag fase naa laag bàyyi naa laag yépp ci la bokk gaarawaale gi nag moom nu mu ko mën a gaarawaalee bu fekkee fase la ci jublu rek fase la donte da ko waxoon na ko may ma ndox ma naan te fekk da ko ciy jublu wàcc naa la sax bu ko joxee pëtum ndox bi rek fase mi am wala lu mel ni génnal sama kër loolu bu ci jublee fasalee doon wala boog lu mel ni mën ngaa dem seen kër ñun dañ koy def amee jafe-jafe na soxna si mën ngaa dem seen kër mën ngaa dem seen kër nag ba ma lijjanti kooku dañuy laaj ku góor ki ba xam fasale ci jur wala déet ndax xissa boobu xewoon ci Kaab ibnu Malik biñ defee ñoom ñett ñooñu te yonent bi wax nañ leen gàddaay te wax leen ne leen nañ yebal seeni soxna nañ bàyyi seeni soxna beru ko nañ téye seen bopp ci seen soxna biñ ko waxee Kaab ibnu Malik daa laaj ne loolu fasale doon wala dama koy wàcc wala bokk doon ak wàcc biñ ko laaj yonent bi daan ne nee leen ko dama ne ko mu téye boppam ci moom rek booba da koo wax ne ko demal seen kër ba yëfee lijjantiku ba soxna si demee seen kër jàpput ida defut dara kon foofu la ñu xam ne demal seen kër moom boo jubloo fase du ko doon boo ko jubloo nag moom la koy doon ba tey fase dana nekk loo xam ne dañ koy aj ci dara lu mel ni tey nga mere soxna si na ko yow daal tere naa la nga génn ba tey waaye saa boo génnatee rek na nga xam ne wàcc naa la kooku saa bu génnee rek bu yow nga xam ne sëy ba foofu la yam ndax li nga ko ajoon am na ba tey koo xam ne daa wax soxnaam na ko wàcc naa la wàcc gu dog moo xam jotu nañ dara moo xam joteguñ dara ba tey fase moomu day tàbbi bu fekkee tamit doo ko wax na ko yaa moom sa bopp wala moom laa fase man maa ko moomoon waaye moom la naa la ko léegi kooku moom soxna si balaa jotaay baa tas na wax lu leer naññ ba xam liñ ko moomalem jël na ko wala jëlu dañ ko wax ne ko léegi yaay xool ba xam yaay fas sa bopp wala yaay bàyyi balaa jotaay baa tas na wax ne fas naa sama bopp boobaa nag boo waxee fas naa sama bopp ñetti yoon bu neexee borom kër bi mu ne ko benn yoon laa jublu waaye jublu ma ñetti yoon yooyu
bu dee da ko wax nag na ko léegi am na fase moo xam da koy wax ne ko tànn loo naa la nga doon sama soxna wala nga bañ koo doon boobaa nag moom soxna si benn la war a mën a wax ci jotaay ba mooy na ko tànn naa doontuma sa soxna boobaa da doon sëy boo xam ne nii tas na deesu ko mën a baax de sawdi rek mooy mën na nekkaan ndax ñetti fase rek lañ ko mën a jàppe ku góor ko bu naan ko jubluwuma ci woon loolu jubluwuma ci woon ñetti fase yi tamit loolu du ci jariñ dara faaw ñetti fase lay doon ba tey fase nangu na yónnee ndaw wala bind ab leetar wala bind message man nga ko message jigéen ji wala nga bind ko leetar wala nga yónnee ndaw bu fekkee da nga yónnee ndaw moom ndaw li bu àggee bu àggut yëpp jeex na bu ndaw li doon dem ba nga yónni ko Touba mu dem ba Misra wala Daaru Rahman bu suñu Fall asta Dieye nga wax téléphone na ko far ko bàyyi déedéet bay yónni mbuus bu xasee départ ba dem rek moo xam àgg da moo xam àggut fase ma am na bu fekkee da nga ko bindoon leetar jox ko nag war koo jox jigéen ji nag saa li fekk jigéen ji jotugu ci bu la neexee delluwaat ci ginnaaw nag woo ko na ko bàyyi ko moo xam jigéen jotugu ci wala kilifaam li fekk jotuguñ ci rek fase mi day daal di du compte waaye buñ ci xasee jot moom compte na bu fekkee ba nga koy bind nag da nga caa àndoon ak dogu lii daal moom wàcc naa ko daal di koy bind ci dogu kooku moom doo ko mën a fommaat boo mu doon ak dog nag mën nga ko bind ba ci yàgg nga xottite ko laa da nga koy jox kenn laa da nga koy jox wala nga jox kenn mu ko yëtti àggagul nga delluwaat ci ginnaaw loolu mën naa nekk bu ko defee ma jeexalee idda muy diir bi nga xam ne bu ñu bàyyee soxna si moom lay toog door a sañ a amaat beneen borom kër loolu itam xikma bi ci nekk mooy gannaaw moom amoon na borom kër te ab ànd doom dana ciy faral di juddoo kon bu ko bàyyee nañ ko bàyyi mu toog diir boo xam ne kee ko bàyyi ndax am na jëlee na ci ab ëmb wala jëlewu ko ci bu fekkee jëlee na ko ci danañ dikk léegi ci àtte yi bu ko jëlegul nag ñu jox ko àpp boo xam ne bu ko toogee danañu wóor na jëlewu ko ci boo am mën a dem bu amee keneen ku ko bëgg nag ñu mën koo may ak ñi nga xam ne tamit buñ leen bàyyee toogaay boobu di ko di xaar du ko jar ci ñoom kooku idda waru ko ak kuy iddawu tamit lan la war a wattandiku idda am na ñetti ñoo koy sabab ba ci njëkk mooy soxna soo xam ne borom këram daa faatu faaw mu iddawu mooy li ñuy wax muuru ñun wala liggéey danañ ci dikk léegi nan la koy defe wala soxna soo xam ne borom këram da koo wàcc da koo fase kooku itam faaw mu toog diir boobu ak sëy boo xam ne dañ ko tas sëy bu baaxut bañ tas ko kooku it faaw idda dana ca am idda ñetti xeet la jigéen ñi ñetti façon lañ ci bu ñuy iddaw soxna si nga xam ne nekkul mag lool waaye nekkul ndaw lool daa ne ci diggante bi ndax kooku nga xam ne mi ngi toll ci gis baax ak gis baaxam weesoo gut soxna soos bu ko boroom këram bàyyee te fekk lislaam waxoon na ko nan la ko war a bàyyee la ca gën mooy mu bàyyi ko ci ak laab goo xam ne jotiwu ci ak moom dara bu boobaa nag laab googa bu gisee yeneen ñaari mbërëg ci kanamam rek ba laabaat rek idda ji jeex na salaasatu quru wal mutalaqaatu yatarabbasna bi anfusihinna salaasata quru ñetti laab googu da koy wàññi waale ndax jotiwu ak moom dara bu demee ba laab gi jeex mu gis baax laabaat ba gisaat baax balaa bëgg ñetti ndaay ba amee rek idda loolu lu toll noonu la iddaw ki nga xam ne nag moom day doon gone goo xam ne àggagul ci gis baax wala mag mi nga xam ne weesu na gis baax kooku bu ko boroom këram waccee ñetti weer lay iddaw walla i lam yaxin na walla i lam ya is na ñaar ñooñ ña bokk atte ke ca topp ñetteelu soxna si mooy soxna si xam daa ëmb boroom këram wàcc ko kooku moom am doom fekk amul doom rek iddaam jeexagut bu amee doom nag lu mu jege idda ji jeex na fekkoon dañ ko boroom këram da ko may baat ci suba gi ngoon gi mu am ci doom kooku iddaam jeex na bu subaa bu gisee boroom kër bu ko neexee ñu may ko ki nga xam ne dañ ko fase tamit iddawu ci ay laab
bu fekkee mi ngi gis baax bu normal kooku ñetti laab yooyu mënut a ñàkk donte sax bu gisee baax bala ko gisati day yàgg lool ndax dañ ciy wuute am na ñoo xam daanaka at mu ne benn yoon mën nañ ko cee gis ci lu leen yàlla bindee boobaa nag kooku li muy yàgg-yàgg faaw mu toog ñetti laab yooyu wala koo xam ne day nàmpal nga xam ne bu ko gisee bala ko gisati day yàgg kooku itam bu iddaw faaw mu toog ñetti laab yooyu wala koo xam ne ak wéréd tax muy yeex gis baaxam di yeex wala koo xam ne deret jeneen di dut dereti baax da génn ci moom doon jàngoro ci moom te mënu koo xàmmee ak dereti baax bi ba xam lii ci dereti jàngoro ja la bokk wala lii dereti baax la kooku moom ba tey Xalil nee na bu fekkee sabab waralu ko xàmmee wut ñaar deret yooyu te yàllaa ko binde wala boog deretam daa yeex wala tawata ko waral kon juróom-ñeenti weer lay daw kooku nga xam ne xàmmee wut ñaar deret yi juróom-ñeenti weer la iddaw juróom-ñeenti weer bu jeexee mu dëkk ca ñetti weer yoo xam ne moom la iddaw juróom-ñeenti weer yi da koy wóorlu ndax juróom-ñeenti weer xam nañ ne ëmb ci la baaxoo diire ci lu gën a nag bu juróom-ñeenti weer yi matee nag te gisul yëgul ci moom ëmb mu toogaa yeneen ñetti weer yoo xam ne mooy door doon idda ji kon juróom-ñeenti weer yi néggandiku lay doon ñetti weer yi doon idda am na ñuy boole lépp nag na menn at rek lay doon day toog menn at koo xam ne nag dañ koo fase tamit gis baax waxtu baax wa jot gisu ko day toog rek ba am lu ko wér ci ne ëmbut benn saa bu gisee baax mën na caa sukkandiku xam ne kon ëmbut wala boog mu toog lu mat juróom-ñeenti weer bu juróom-ñeenti weer yi matee nag te ba léegi mi ngi sikk sàkka ba xam ëmb na wala ëmbul kooku day toog àpp bi gën a yàgg ci ëmb àpp bi gën a yàgg ci ëmb nag nee na ñi naan mooy ñeenti at ñi naan mooy juróomi at bu toogee loolu moom dana ci xam lu ko leer nañ bi ki nga xam ne moom borom këram dafa faatu iddaam na muy doon kooku ñeenti weer ak fukki fan lay iddaw moo xam borom kër ba wéet na ak moom moo xam dañ ko may jotti wéet ak moom far génn àdduna faaw mu muuru ko ñeenti weer ak fukki fan bu ko defee loolu itam xikma bi tax ñu yoonal ko noonu dañoo wax ne ab ëmb balaa yëmbu di manifesté wu bañ xam ne ëmb am na faaw day mat ñeenti weer moo tax ñu ne bu borom gërëm faatu ne toog ñeenti weer boobaa dana yëg ci boppam ba xam jëlee na ci ëmb wala am na ci ëmb wala amewu ci ëmb fukki fan yi li tax ñu dolli ko ci ñu ne mooy weer yi mën naa am mu manqué moo tax ñu dolli ci fukki fan ngir lu gën a wóor bu amee bis yu manqué fukki fan yooyu bis yooyu mën koo mottali moo tax ñu ci dolli fukki fan yooyu wala boog am na façon ëmb yoo xam ne dañuy yéex a yëngutu mën naa man ñeenti weer teg ay fan ñu door a yëngutu loolu dañ ko cay bàyyi xel moo tax fukki fan yooyu lislaam di ko ci teg ki nga xam ne nag borom këram daa faatu muy iddawu kooku war na caa boole di ñaawlu li ñuy wax ñaawlu nag mooy bàyyee defaru bàyyee toilette soxna si borom këram faatu diirum ñeenti weer yooyu ak fukki fan yooyu bu mu ci defaru nay sol mu yamamaay bu mu diw luy xeeñ kenn mel ni mandarga daal mu wane na rek kii mi ngi defar ci jëmmam ji dara ci boppam ci wàllu lu mën a indi diggante góor ak jigéen loolu na ko wattandiku loolu mooy ñaawlu loolu rek mooy ñaawlu nag waaye bi daay yi ci dugal yépp bokku ci kuy ñaawlu mën naa dem marché ba mën naa doxi soxlaam liñ ko tere mooy bu mu fanaan àll bu mu génn bu sori lool waaye nag yii ci xew léegi di teg ay paakaak di yeex a julleeg loolu moom lu araam sax la am na ci ñoo xam ne jullit timis wala jullit suba buñ dee muuru dañuy bàyyi ba muxtaar mi jeex takk ak door koo julli loolu moom bakkaar bu ko gën a màgg mënu koo passé wala ñu naan la da ngay bàyyi jëw moom ku borom këram di dund tamit dañ ko bàyyiloo di jëw ku borom këram di dund tamit dañ ko bàyyiloo ka borom kër sax dañ ko bàyyiloo kon muuru ak bàyyi jëw wuute jotewuñ dara doo wax doo duggul sa yoon nekkut ak melokaan ñu ci wax yépp moom moom laataa borom këram di faat dañ ko tere woon niñ ko teree ñi nga xam ne amuñu borom kër ak ñi nga xam ne seen borom kër a ngi dund kon loolu lañ indi woon ci tomb yi ñu doon jéem a taqalaatu di jéggulu borom xam-xam yi fi teew yépp maa ngi gis sëriñ Xaadim mu sëriñ Mustafa Xabsa
ak suñu Ahmadou borom yi fi teew yëpp ak suñu am di Mbàkke ma àndal mu jóge Touba nga xam ne dañ doon jéem rek di ñaan suñu borom dolli ñu ndimbalam ak tawfeexam ak barkeem ci barkeb Serigne Touba asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. jërëjëf Serigne Cheikh ci waxtaan wu am solo yi nga xam ne moom nga ñu andil tey te moo aju ci néegub sëy ak lépp loo xamante ne aju na ci wàllu charia te nga indi ko ci anam goo xamante ne anam gu matale la anam gu leer la tamit teg ci lépp tënku rek ci ni nga xamante ne noonu la ko chariatul islamiyya rëdde kon ci turu muassasatul Wafa bi huququl iman ñu ngi lay sant cant goo xamante ne am na fu mu tàmbale waaye am na fu mu yem xam naa ne ñu jéggul rek ci mbokk yi nga xamante ne ñoo fi indi ay laaj yoo aju woon ci waxtaan wi ndax dafa am ay laaj yu bari yoo xamante ne ay mbokk dañoo sàkkoon ñu leeral leen ko te mu aju ci wàllu fiqh te juróomi fan yi ñu waxoon ne tey dañ ci tontu kon dañuy jox sëriñ kàddu gi sëriñ Abdou Khoudoss Mbacké su ko defee mu tontu ci laaj yi nga xamante ne moo aju ci wàllu fiqh laaj yi nga xamante ne moo aju ci waxtaan wi tamit insha allah dis na ko jox comme ci wàllu fiqh la dis na ko jox sëriñ Abdou Khoudoss su ko defee dana ci gëstu insha allah fan yi insha allah dana tontu ci laaj yi nga xamante ne moo aju ci waxtaan wi xam naa ne ba tey ñu sàkk ci mbokk yi rek mbokk yi nga xamante ne ñooy bind laaj yi ñu koy bind ci anam goo xamante ne dana xaw a leer ci ñi nga xamante ne ñoo koy jàng nañ ni ñu koy bindee mu nekk anam goo xamante ne anam gu leer bu neex a jàng lay nekk kon ñu jox kàddu gi sëriñ Abdou Khoudoss su ko defee mu ñëw ci laaji fiqh yi nga xamante ne moo fi doon ci fan yi ñu weesu. a'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim bismillahir rahmaanir rahiim wa sallallahu ta'ala ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar ci weer wu tedd wi di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen te ñaan yàlla mi am jàmm te kum ko defal nga am ko yàlla noonu yàlla dolli jàmm ñaanal sunu kilifay diine yi yàlla yàggal leen fi lool te ànd ak wér oustaz Cheikh Diouf ñu ngi lay sant bu baax ci waxtaan wi ci turu muassasatul Wafa bi huquqil iman waxtaan wi am na solo lool te loolu laaj yi firndeel na ko waaye ni ñu digge woon mbokk yi ni tey jii ci laaj yi fiq yi la ñuy ñëw rek dañuy jëkkanteeg waxtu yi lu ñu ci waxtu yi may rek ñu egsi ci laaj yooyu insha allah sëñ Abdou Khoudoss mbokk mi ne nag ginnaaw bi mu rafetloo waxtaan wi daf doon laaj ki nga xam ne dafa woor ba yàgg ba ngoon mu dog koor gi te tëyu ko muy laaj ndax day continuer ba koor gi jeex mu fay ko wala day dog. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Oustaz ñi ngi rafetlu bu baax waxtaan wi ci Oustaz Mohamed sëñ Oustaz Diouf waxtaan wu leer wu am solo bi mu ñu dikkal ci nikaax di ñaan yàlla dolli ko tawfiq ci liggéeyam. laaj bi nag mooy bu fekkente ne nit dafa woor dog kooram te teyu ko benn mu jamuj wala mu fàtte kon bu boobaa day continuer jàpp ndax ormay weeru koor wi te bu koor gi jàllee mu fay ko fay bis boobee mu dogoon loolu mooy àtte bi ci ngirum Malik. mbokk mi mu ni damay laaj dañoo wax ne ku amee booru koor sàggan fayoo ko ba weeru koor wi delsi soo koy fay da ngay boole fay ak joxe mudd muy laaj ba xam waajooju bu fekkee dafa sàggan ba weneen weeru koor ñëwaat ndax kon mudd ba day yokk wala du yokk. Oustaz l'islam diinuna mabniyun ala naqli la ala munasabati al aqli dafa bëgg a attewoo ci xel moo tax mu jàpp ne mudd yi ñuy lele boo fekkee da ngaa sàggan ci fay sa bori koor ba koor dellu si ñu ne la da ngaa war bis bu nekk booy woor nga leel mudd am miskin ba weer way mat bu fekkee da ngaa sàggan ci fay weeru koor ba weeru koor wa dellu si boo koy fay noonu ngay lelee moom nag mu defee ne boo sàgganaatee ba waneen weeru koor dellu si mudd yooyu da nga koy ful loolu atteem xel la bëgg a dellu si waaye fuqahaw yi àdduwuñ ci kon li ñuy yam rek mooy mudd moomu nga xamante ne moom lañ digle te bañ caa dolli dara ci bis bu nekk sàggan ci fay weeru koor ba weer wa dellu siwaat kon ki amee booru koor sàggane ko ba koor gi dellu siwaat buy fay da cay booleeg di lele donte ñaari koor wala ñett jàll na ginnaaw ba it mudd bi mu doon joxe rek moom lay joxe kon loolu leer mag
màggat. waaw sëriñ bi ki day laaj moof day laaj mu ni lan mooy attey màggat mi nga xamante ni dem na ba ak magam mayetu ko mu mën a koor ndax kon ban atte lañ atte ci moom màggat moom. màggat mi nga xamante ne dafa dem ba tële mënatut a woor wala koor di ko sonal lool kooka lislaam may na ko mu bañ a woor waaye day lele bis bu set am mudd ñeel miskin sopp nañ ko warut sax waaye dañ ko sopp ci ngirum Maalik rek mu lele bis bu nekk ginnaaw moom mënatut a fay te lott na ak mag dab na ko léegi kon day def bis bu set rek mu lele am mudd nag mooy bar ci loxo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loola lay lele bis bu nekk waaye duutu woor moom mag moomee ndax mënatut a fay. jërëjëf sëriñ bi mbokk mi nee na da doon julli mu dem ba ci biir julli gi mu fàtte ni jàpput woon muy laaj ndax julli ga baax na wala baaxut da doon julli ba ci biir xelam dem ci mu fàtte ni moom jàpput. jàpp dafa bokk ci sarti julli sartuhal istiqbaalu tuhurul xabasi wa satru awratin wa tuhurul xadasi bu dee tuhurul xabas moom bokk na ci ay sartam nga fàttaliku ko ak it nga am kàttanuk mën a setal sobe soosee taq ci sa yére wala ci barab bi ngay jullee seenub safaan nag mooy tuhurul xadasi mooy laabuk toj moom dafa mënta ñàkk cig julli saa yoo jullee te laaboo jàppoo wala nga amee am toj bu boobaa julli ga day yàqu saa yoo ko fàttalikoo rek julli googee da nga ko war a fay boo ko fàttalikoo ci biir julli gi da ngay dog julli gi wallahu alam. kii moom it nee na day sàkku ñu labiré ko sangu farata la doon laaj mu ni ndax ci wépp wanag lañ ko mën a defee wala ba ca topp itam muy laaj ni sangu farata moom ndax jublu penku da cay lu ca mënta ñàkk wala déet. sangu ak laab mënees na ko defee ci barab bu nekk salle de bain ak fu mën a doon boo fa sangoo farata ca ngaay la wàññiwu dara sartu ñu ci it jublu penku noo mën a taxawe rek ba sangu tam jàppandi ci yow ad-diinu yusrun yuridullahu bikumul yusra wala yurid bikumul usra. mbokk mi nee na kii dafa dugg ci lislaam waaye soxnaam tuubagul mu ne kon ndax mën nañu continuer ñoom ca sëy ba ñoom ñaar wala nan la ci islaam atte. ku tuubagul mënee su ko yow mi nga xam tuub nga dib jullit mënoo koo continuer mu nekk sa soxna boo tuubee sa soxna nekk ab yéefar da nga koy jàppal da ngeen di tàqali ko waaye su fekkente ne nag ni mu laajee dafa wax ne moom soxna si du yéefar waaye ab catholique la bu boobaa mën nañoo continuer di sëy ñoom ñaar ndax nikaaxul kitaabiyaat dagan na ci lislaam waaye ab yéefar nag moom moo daganuta continuer di sëy ak moom.